محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la suñu borom subhanahu wa taala seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu ga di jur njëriñ ñaata gaa jaamu di jur lor bu dul yàlla suñu borom ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di seere ne mooy jaamu suñu borom tey ndawal di roykaayu képp ku yàlla na mu ci moom texe ñu ngi ñaanal suñu way daw yett ba sax yàlla leen yàlla yërëm di jéggal leen ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci ak njub ko faaw ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ñu lee ragal yàlla suñu borom ci góorgóorlu ci ay digalam di wattu ko ay tere mbokki jullit yi yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafay lëkkale diggante bëgg guñ ko bëgg ak bëgg gum ñu bëgg loola man koy boole ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mandargam sopp yàlla la tey mooy waral yàlla sopp la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it moom moo def ci ne sopp ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy adresse di mandargam di tegtalu ngëm yàlla bu dëgg ci maanaa bu mu bokk yi ci lay waxtaanee kon tey suñu waxtaan day jëm ci gën mbëggeel gën cofeel la jullit yi amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nee jullit yi nag suñu xel yi ñoom war na ko dem moo ñu dundoon ak moom muy saxaabaam yooyu ana gën cofeel lañ amaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ban màggaay ana gan yëkkati ak warma lañ amaloon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk jullit yi nañu xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee woon daa bokk ci suñu diine bokk ci suñuy pas-pas yu ñu war a pas bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam saxaaba yi xam na ne ñoom ñooy suñu royukaay ñooy suñu bàyyi ci diine ñooy suñu bàyyi ci diine ñoom saxaaba yi noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daan wax mag ña ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine saxaaba yooyu bokk yi joxe nañu ay misaal yu rëy yu yéeme ci nan lañu war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi nañu xam ne bokk na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko nangu kaa topp di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem sàmmal ko ndoonu leen ñu fi bàyyi muy lislaam damay xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bari naan bëgg nañ waaye bëgg yi dëgg du yem ci wax saw làmmiñ di ci yem sa xol du ci yem waaye cër yi sax di kaa war a màndargaal daa war a màndargaal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa jëm saxaaba yi bokk yi booy waxtaanee ñoom ak seen diggay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci jëfe ndigal la moom kenn dabu leen ci moo tax yàlla suñu borom nee na saa bu ngeen toppee saxaaba yi niñ toppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen gindiku fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw kon gindiku nekkee du mën a am lu may dañoo gëm na saxaaba yi gëme woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak nañ ko toppee woon bokki jullit yi am na saxaabi ñu wax Sawbaan radiyallahu anhu Sawbaan moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulullah giñ naa ci yàlla ne yow laa gën a bëgg sama jëmm ne ko yow laa gën a bëgg ci sama waa kër yow laa gën a bëgg ci samay doom
mu ne ba léeg-léeg damay nekk ci kër ga sama nekk sama kër sama xel day nekk ci yow ma di la xalaat ba du ma ko mën a muñ il faut ma ñëw xool si jëm ji mu ne su ma la xoolee ba noppi damaa sama kër sama xel day nekk ci dee ma faatu ma xam ne danaa faatu yow nga faatu yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama xel dem ci yow xam naa ne soo faatu fa la yàlla yóbbu mooy fa ñu yóbbu ay gaayam man xam naa soo faatu yàlla mën naa dugal àjjana waaye fa gaay yi yàlla yi nekk nag ñooy gën a kawe fa ñee ca des nekk ma xam ne kon su ma faatu dootuma la gis loolu mooy tax dama mën a toog ak diir mukk lu may ñëw ma xool sa jëmm ji donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu mbokk mi dana teg ñes tuuti mbokk yi yàlla wàcc aaya alquranul karim di wax ne wa man yuti rasula wa man yuti allaha wa rasula képp ku topp yàlla topp muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ñooña fa ulaika ma alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhadai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa mbokk yi nekke kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën la day waral yàlla yéegale ci ay gaayam moom Sawbaan yëngu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ni mu ko bëggee woon ba mënu kaa ñàkk bu ko gisul waaw ndeysaan mënu kaa mun noonu la doon toppee yàlla doon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na képp ku topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma yéegale ca gaa yooyee fa ulaa'ika ma'a alladiina gaañoo ñee mooy ñi yàlla gën a fonk ci ay mbir subhaanahu wa taala ba kii Ali ibn Abi Talib dañ ko amas laa gis nag waaye yow nan nga bëgg yonent bi nan nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aliou daan ne kii naa ci yàlla ne yonent bi de moo ñu gënaloon suñuy alal moo ñu gënaloon suñuy doom moo ñu gënaloon suñuy baay moo ñu gënaloon suñuy yaay moo ñu gënaloon sax ndox mu sedd guy ci ku mar loolu nag mooy yéen mbokk yi nga mar lool ba nga xam ne lu naan nga bëgg nga am ndox mu sedd nee na loolu li muy neex rasulullah moo koy neex suñu xol subhanallah wa bihamdihi mbokk yi loolu doy waar am na koy wax Zayd ibnu Dasna Zayd waa Màkka ñoo ko jàpp war kaa rey ne ba tëre ko war kaa rey bokk na si ñi ko waroon a rey Abu Sufyaan daal di ñëw ci Zayd fii koy bëgg a rey mu ne ko Zayd nag dama lay laaj sa diggante yàlla la ñu bàyyi la nga dem sa kër nekk ci sa jàmm te ñu andi woon fii Muhammad ci place bi nga nekk nii ñu def ko li nga def est-ce que loolu su ma doon am doo nangu ci waxi woowu Zayd na ko waat naa ci yàlla laa rasulullah fa mu nekk moom sallallahu alayhi wa sallam ak dégg laal ko fa mu nekk sama jëmm ji jarul ma ko maanaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk palaasam boobee ak dégg ko fa laal maanaam sama jëmm ji jarul ma lool bokk yi ñooñu Abu Bakr as-Siddiq Abu Bakr moom ko tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko tudd na moom yàlla sax demee ni boole ñoom ñaar Abu Bakr yàlla da kaa foofu ba keroog ba ñuy gàndaay ba nee li si continue dafay wax ne id yaqulu li saahibihi laa tahzan kon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax àndandoo manaan ko laa tax ko moom kenn warut ne moom ak saxaaba moom yàlla ko tuddee alquran id qaala wala id yaqulu li saahibi inna allaha maana Abu Bakr ci njëlbéenu lislaam maanaam booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé li xam ne booba waa Quraysh mooy waa Màkk nu mu ñoonu may kuy tudd yonent maa ngi tudd yàlla loolu mbokk yi am na ci diir lu ma ñetti at laa yoo xam ne amul kenn ku say wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam koo wax ko sa bakkan mën a jàppale fekk benn bis waa Quraysh jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fitnaa ñu ñàkk yu maan ñu ñàkk sens Abu Bakar fekk leen fa ne leen du ngeen bàyyi ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah ndax da ngeen a bëgg a rey waa joo xam ne la muy wax mooy yàlla sama borom mbokk yi gaa yi bàyyi yonent bi nekk ci Abu Bakar fa lañ ko dóor di ko dóor ba mu xam keroog dañ ko yóbbu këram xamu fu mu nekk ndeysaan bi waa këram yaayam booba yaayam
ñëwagul ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi upp Abubakar ku di ko upp bi mu xindee li mu njëkk wax mooy ana Muhammad ana yonent bi ñu ne ko yow doo tax sa bopp yow yaay sa bakkan yi ci xotee xamu ne danga dootal nga naan ana Muhammad muy leen dootuma naan dootuma lekk mbata ngeen ma war ma Muhammad waaye bokk yi ñooñu dootuma lekk dootuma naan mbata ngeen ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk yi noonu la ko waxee noonu la ko waxee keroog bi ñu wër ba yëg ni ba yëg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jàmm mu ne leen loolu doyut de da ngeen ma koy war def sama bët rek bokk yi ñu jàpp Abubakar ba andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi bi mu dikkee basam mu leer ko yonent bi sallallahu mi ngi ci jàmm mu ne leen léegi comme yonent bi suñu salaam mi ngi jàmm lu ma dal na waaye sax bokk yi ñii waxtaane leen lu am solo la ci ab jullit ngir ñoom xam buñ xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fi ko yàlla teg bokk yi am na soxna soo xam ne ci waa Ansaar la ñu bokk ci bani Dinaar foofu la bokk imraatun min al Ansaar benn ci xasoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare soxna si borom këram dem na xare ji baayam dem na xare ji magam dem na xare ji yàlla mi dara tëwut ñoom ñëpp ngi def ci xare bi ñu ñibbi si ni ñu ko xamee kenn ku ne di gàttandu say bopp soxna si moom it génn war a teer ko xam ne borom këram ak baayam ak mbokk mi nekk moom ñoo ñëpp des nañ ci xare ba bi ñu ñëwee muy laaj waaye di nga soxna bax soxna si muy laaj mooy nag danaan ana rasulullahi ana Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ne ko Muhammad de moom mi ngi ci jàmm mu ne loolu ma ko mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daal ne comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc na léegi lu ñëwati lu ñëw la maanaam ko demati yëpp woyof na bu kenn ñëwatu te Muhammad ñëw woyof na tooy maanaam li may wax ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbëggeel bi ñu ko bëgg yëmuñu di ko wax waaye dañ koy def Ali ibn Abi Talib xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gàddaay war a dem Madinatu Munawwara guddi gi mu ko war a gàddaay guddi googu waa Quraysh la yoon defoon délégation pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aliou la wax ne fanaan sama néeg fanaan sama kaw la ñooñu bokk yi ñu doy waar lan lañ mën a jële ci loolu mooy kon ñu nit ñun ñii ana suñu bëggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg ci ñun ndax mbëggeel gi bokk ci sëriñ Lamin la yor déedéet mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ma ko wax ci njëlbeen waxtaane bokk yi mooy na tàmbalee ci suñu ngëm ñu maanaam ni ñu gëmee yàlla ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñuy gëm la yàlla dafay wax ne man yutii rasula faqad ataa Allah képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga topp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nga topp moo tax ma wax ne bokk yi nit soo ko bëggee da nga bari loo koy tudd nit soo ko bëggee da nga bari loo koy tudd moo tax nañu xamal sunu doom yi nañ leen xamal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nañ leen jàngal siira ñu bari gone yi xamuñu siira te gis ngeen siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ni nit ki mënut a bëgg diine nit ki mënut a am pas-pasu diine di jàngul siira ndax siira ci boppam maanaam li ngay nekk la ci saxaaba yi lii la nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñu jaar ba lislaam taxaw ku ko dégg da ngay ñëw man kon man am na lu may xaar waaye su xamul jaar-jaar yooyu nag parce que mën naa woyof di jàngal suñu jënd yëpp dañoo kii déedéet dañoo xamul rek man da nga xam ne nit ñi bëgg nañ diine ba léegi waaye ñàkk xam gi nag tey boo xamul am na effort yoo xam doo ko mën a def gis nañ ne àdduna mi nga xam gis nañ ni ci sonn waaye gis nga ko xamoon dina xam yàlla xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg xam balaa yàlla xam ne li ñu def dañ topp loolu si mun taxaa doon wax naan jëmmi sëñ bi ci boppam bu ñu ko xamoon dëgg maanaam dañ ko dund
ak bëgg rek ñu bàyyi ci sëñ bi waaye xamuñu sëñ bi duñu ko loolu moo ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi moo tax ñuy jàngal sunu doom yi siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg loo leen yàlla bëgg loo leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg loo leen sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tënk di leen ci digal di leen digal di digal sunu doom yi ñuy roy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ni ma ko waxee ne waxtaan wi jàll mboolem lay def ci diine lu mu baax bu dee defoo ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee yàlla du ko nangu moo tax ba ne borom bi sax dinaan la boo ne woon gëm naa du doy boo ko waxee sa làmmiñ du doy soo ko jëfee say cër du doy lu may dënga def bi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu jullit bu ne war naa xam ne nekk kon diine ci yoon nu la neexee nga koy defee wala nu la neexee nga koy jàppe déedéet na ko yàlla jàppe rasulullah jàngale ko loolu rek a tax ñu dut noona yàlla moom dama koy delloo allahumma la tadaa lana dhanban illa ghafart wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadayta ya arhamar rahimin yaxfirullahu lana wa lakum wa lisaa'iril muslimin. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.